أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله على كل حال وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه شوي رضوان وتمكين mbokki jurii mbokki senegal mbokki talibé yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nongi yeesa sunu talibé ak sunu jébalu ci maulana abdullah wa khadim rasulih di len nuyu di len siara di ñaanal cheikh mohammedul muntaha sunu borom ay ko fa nu gudd ak wër ba yene yu am ci liguel ko l'islam yépp ak yeesal ba mu defé ko nim ko bëggé yalla may ko katan ak wër dañu and ko ak mom di ñëwaat rek ay léral ci walu wër wi inshallah taala suñu kamtalay katan dëng bu gatt rek tay ji tamit may fatale ñu massa sentu wër wi and ak nak xam xam sax na wër day feñ ci lo xamne kenn mënu ko tey feñ ndax lool moy li xam xam jangalé ñu di len siaré bu baax mu melni nak tay ji ci alterné ji am nañu ko tambali koor moy lu melni rewi arab len ci rewi arab fu melni arabie saoudite fu melni imaratul arabia fu melni misr te moy egypt melni tunis tunis te moy tunisie tunis tunisie ak fu melni algerie te moy aljazair fu melni bahrain fu melni kuwait fu melni qatar ak len ci rewi touba bi te ay julit nek fa am ñu fa nek di top naar yi maam bu xare bu arabie sa defé déclaration ñom ñu top ko ci loola ak lén ci sun rew africain yi nga xamné am nañ ay commission té commission yoy tamit dañuy wër rasatu ay xibar fu ñu dégg wër né wër fay na fa ci rew moma commission bu def déclaration non la tëddé waye du ciagé né commission yi ci bopam ñom ño gis wër yi muy ci afrique rew afrique yi rew afrique commission yi fi nek yépp day top walu wër da don ko sentu dembu ñom commission yi gisun ko dañoo deglu ñaneen rek mo fi nek aduna nak biko yalla bindé ba tay mbolo mo fi gis fawda am kuñu deglu amul kenn ku deglu wul kenn lool mom jërul sax diko wax nit ñi naan ñom diw lañuy deglu lool ñepp la ndax commission yi def déclaration yo dembu yépp na dañuy wor tay ji ci alterné ci commission yoyu yépp dañoo deglu seen moromi commission rek té lool lepp mi ngi déparé arabie saoudite koor gi nak arabie saoudite momako bandiko ci roy wala gisuk arabie saoudite di doy ñeneen même seen borom xam xam ya sax saxal nañ ne rew yi waru ñoo sokkandiko ci gisuk arabie saoudite dedet lol ben xam xam na ngoko bir arabie saoudite tamit gox yi ñu fa doon sento wër wi yeb ben gox mo def déclaration na gis na wër wi té moy fa ñi tuddé marsad soudair hota to sudair fofo te abdullah al khudairi nek fa di astronomie mom mo wax de ci appareil yim yor te tam ma fatale len ne dagn ko dole wat ay appareil mom mo wax de gis na wer ci appareil lolou moy li worlo ñep ci ñu wor tay menum abdullah al khudairi nek fele ci hota to sudair nga xane barab bobu ñuy sento wer wi ñi ngi ko taxawal 2014 fofu la mbir yi joge mom momé mo wax na gis na wër wi ci appareil yoyu mu yor nga xam nañ koy monter ci ay ordinateur monter ko ci internet bi lekkeliko satellite yi dak wër wi té tam ñom sentu nañ wër wi avant jant bi so ay minute yu bari mënu ñu ko wona gis ndax demb fofu asman ci dafa xawona poussière ba borop ngelaw yeneen commission yi ci aduna bi yépp fofu rek moy information buñ sukkandiko mais du tagene commission yi nan gis dañu wor ñoo wax tay lañu wor commission yi joxe ndigal yoy commission yi gisuñu wër foto wuñ aw wër amut commission yi bu dé ci afrique yi ñu nek réew yi afrique yi ñene dañu wor commission yi joxe na wor nañ commission yi dañu sukkandi ci commission benen muy arabie saoudite mais jëmi commission yoy nonu gisuñu wër mom yenen commission yi ci réew yi naar yépp tamit benn commission bu ci gis wër amut benn commission bu gis wër amul ma fatal len ko ben gox ña fa nekkon diko sentu te moy abdullah al khudairi moy
hotat asudairi nga xamne ñu ko taxawal en 2014 pour centenaire fofu ñom ño wax ne gis nañ ko ci appare yi leen jox ñu ci centenaire bi té li ci gëna grawati moy batay kenn du ñëmé génné photo wër wi parce que appare yi photo wuñ ko mënta nek bu ma saan am nak dañ koy photo ci appare yoy ñuy centenaire wi du appare n'importe qui ay télescope la yu ñu brancelé automatiquement nga xamné buñ ko déppé ci asaman ci lim né moy wër bu ko gisé mom appare bobu da koy sum témer yoon sann ko ci machine yi ñu gis ko ci jawu ji lool moy lool nak du centenaire mom ñom lool lañ def té da sax da nañ ko photo waye dem mom kenn mënton photo wër safar ben télescope bi gëna mag té nek Emirat Arabia sax mënta photo wër dem légui xibar bobu nak ci le réew arabiyé pour soukandiku seen commission yi la nekkal ci réew africain soukandiku ci lool seen commission yi la nekkal ci réew touba bi soukandiku ci lool waye dem kenn gisul aw wër kenn dembu kenn gisul wèr wi kenn ta munta genné aw photo ci wèr photo yi ngeen genné yépp du dembu photo yi ngeen yépp du dembu wèr wi dembu kenn mënu ko na photo comme mom néna yorna télescope bi gis na wèr lu téyamu photo ko lu téy télescope bi sum photo yu man ko won nit ñi ndax ñuko gën xam astronomie ño tok di xol bu ko défé dé daal mom Abdoulaye Al-Khoudairi mom nek Arabie Saoudite sunu rew yi nak ay malek burkina faso xet rew yoy nga xamni ñom ñone ñom tam déclarer né tay alterné lañ wor seen commission ya fa nek ci rew yoy budé am nañ ko commission yoy gisunu wër dañu sukkandiku rek ci décala rew yépp wor dañu sukkandiku ci déclaration arabie saoudite ci arabie saoudite gox yu bari dañ fay seen to wër waye gox yépp massa nañ ci né gisunu wër ci machine bam dess ben gox moy hotat asudairi ba bu nga xamni mom la abdoulaye al-khoudairi fete wo té fami royable lañ koy yok ay matériel té matériel yoyé la waxé né gis na wér li rek na teudé bam né gis na ko tamit ñu yobbu ko cour suprême moy mahkamul hulya bi nek arabie saoudite té moy cour suprême lolu mom doy ko mu jokk nguur ga fa nek moy bour ya ñu yor walu goga ñu confirmer ko man ngeena wor léy nak ba lolu amé nak ci le réew arabie yépp ñom tamit def communiquer né dañu wor altané seen catégorie yi leen togal ci sénégal gi ak mali ak ñeneen sukkunu ko ci lolu def déclaration dara gënta doon ay théâtre nak nga naan wéri feñ né kër massar fan na feñ ci kër massar ñom omar sala buñ naan def déclaration dañ naan diiw nangam motax lé ba leen ci sénégalais tambalé di top di ko gëssu luñ wax ñu né diiw gis na ñu top diiw ne gisuko motax ñom dem bi def ko déclaration dañ ne kër massar rek nak kër massar rek mom nakirel bo xamne kenn mënu ci dara wër nak ku koy saxal da nga war indi ay firde yu leer ci wër wër yi mën tone feñ dembu ci dimanche koku c'est impossible mustahil te ben appare tamit dembu ci dimanche ji photo wul wër wi dundukaay biñ ne moko gis fele ci auto assurer lu téyamu photo ko te mo ne da nga nan photo de mais dem photo woko da seug sig rek na gis nako daal jël information bi paqueté ko yel ko mahkamul hulya cour suprême diso ñu mi disol bind bataxal ñu jallalé ko ci télévision yi qanatul harabiyya al hadas etc ñu dool ko ci réseaux sociaux yi ñepp jël ko commission yi réwinaar yépp daal di sukkunu ci lool commission yi nekk ci afrique tay day déglu arabie saoudite daal di sukkunu ci lool ni rek la démé mais du ciagne wor gi wor dañ ko tecc ci gisu wër dédét amna ben astronomie bu nek Adel Estadoun bi nek fele kowet mom dafa waxna sa day bayyi parce que wéru munta sax mom buñ ko saxlé mom day bayyi astronomie complètement comme man limay wajé def ni parce que li duma ci dëkk di wax ni li dem ni rek sa ñu koy duma ci dëkk loolu ñëpp la motax il faut nit ñi xam commission yi déclaration ci lan lañ sukkandiku dafa bax commission yi déclaration yi dem yépp benn commission bu taxaw na gis na wér wi amul dafa sukkandiku rek ci benn commission wala benn gisukaay ñi ñepp ci loolu lañ sukkandiku té arabie saoudite depuis 44 ans ni ay wér yépp ay njumte la ci def waaw ay njumte la ci def depuis 1980 man ci lima gëstu amna lako wessu nak mais ci 1980 ak legui arabie saoudite worup ci wer
wariwul ci wèr tabaskilul ci wèr amul lepp ci ay jumtu kay rek la té réewi arab yoy tammi sénégal gëna neex gis wèr sénégal gëna neex gis wèr ci réewi arab yi légui exemple suñu wax humana moy santar humana moy réew arab mi fété penku réew arab yépp moy gëna fété penku mom gisul wèr talata lay wor maroc moy réew arab mi muju ci sowo jant bi moy réew arab mi muju sowo mom tamit gisul wèr talata lay wor lay ñaar réew yoy nan ñom té ñaar réew moy réew ji gëna fonk walu wèr ci walu xam xam nga xam ñom buñu def ñom té moy maroc ak sultan humana dañ ko fonk lolu naar yi ñolu gëna xam lool pourquoi duñ dem suñu ci ñoño té ñaar réew mu tuddu yépp moy sultan humana aqsa baladin arabiyyin fi sharq maghrib te moy maroc aqsa baladin arabiyyin fil gharb rewmi moy rew arab mi mucc ci sawu bi gëna solo ci sawu jant bi rewmi moy rew arab mi gëna solo ci fenk tal jant ñaar rew yoy yep gisun dara ñom ñep talata lañu tambalé kon ñu wor alterné ñep ben information kep ci liñ sukkandiku moy abdullah ndax imarat fala jant bay ñëkaso ñom ñoy ñëk sentu arab bi sentu wër wi defuñ ben déclaration parce que gisunu dañu bayyi ba arab bi def déclaration ñom tamit def déclaration qatar top leen ci lolu kowet top leen ci isitu top leen ci même isitu commission yobay sentu wër sax gisunu ko ñom tamit dañu top ré ci déclaration ben bi réunar yépp top lolu ci top arab saoudi ci lolu bo ñëwé ci afrique gene yeneen courrier li fi nek yépp commission yoy dañu sukkunu ci lolu rek wër nak té même borom xam xam yi nek arab saoudi ñoo gëna xam ci diini ne arab saoudi wuñu ko top ci wër ñom dañ koy léral calendrier buñ koy défar liñ ci djublu moy nga défar ko ci ni depp ak ni bëdd gisé wër tamit du saxé ci ay jumtu kay lolu ko la koy wax laaj ko fan la ko tek ci diini amul ci diine suñu borom ji borom ñent ngir yépp dañoo dakk gisu kay gis wër ci yenen lulu bëtt xam xam nak dañ ci sukkandiku ci ay jumtu kay ngir mëna xam fu wër wi nek ngir mëna xam distance wër wi lu mu soré jant bi fan la nek nan la léré lolu lañ soxla ci astronome waye astronome du moy saxal wër dedet calendrier buñ mëna défar té depo wut ak né wër wi doxé ci gis gisu ñu bëtt calendrier bobu du wër bo gisé ba tay nit ñi mënu ñu défar calendrier bu wër moy dañ ko du deppale ak ni bëdd gisé man calendrier mi défar yépp dama koy deppale ak ni bëdd gisé bis bu ko né wër yi man na feñ buñ ko xolé ak bëd sentu ko dañ koy gis bis suma né mën ta feñ boko xolé ak bëd do ko gis parce que calendrier bi ma défar dama ko délo ci ni wër yu dox délo ko ci li xam xam nat ci bëd lu mëna gis astronome nak lu bari ay wootale comme yeen xam xam yépp waye li nga xamni ni ci gëna for lañ d'accord deppo ci nga xamne nat ko ay jamono ji indi nako te bëd mëna ko gis waxtu wone lool lañuy jàngalé mais dem ci dimanche ji mom ben nit doomu adama ci ñi ne ci kaw suuf ku xol ba gis wéru ak sa bëd amul ben barab fi la lepp tu commencé moy fele ci arabie saoudite ci houtata as-sudairi abdullah al-khudairi nek fa mom appareil yam yor dañ ko doon def entre li may wax ni appareil yoyé ci la waxé na ci la ko sento ci gis ko té arabie saoudite ñom cour supreme mo defal déclaration ko gis wéru ci jumtukaay nang ko wax mom mu ne gis nako ci jumtukaay yoy waye limay laaj wax moy jumtukaay bi ngi ko gisé lu tax fatou té jumtukaay yoy nga xamne mom lañu depp ci assemblée ci su jëlé ab image da koy ful yep ñepp xam ngeen ni longor boko tege ci aw yoon day taxañ yoon wi ngay gis lu sori mu xëc bu mu jégué fi da ngay xol ko nek 1 km mu indi lako ay centimètre appareil ñu gëna graw xolu ka yoy appareil buñ ko dëppé ci asman ci image yi mi jël da koy sum témer yoon 100 fois jox lako nga xol ko appareil bi photo ko nga gënne ko ci ordinateur bi nga tir ko mu nek ay photo ñu né wër waaji loolu mo amul ci diiné loolu rek mo am arabie saoudite motax rew yi nga xamne rew yi arab yi nga xamne ñoo féri ci penku bi nga xamne fa la jant bay ñëk sowé ñoom bi seen jant sowé seen commission bi ñu seen do gisun dara dañoo xaar ba arab yi def déclaration té déclaration bobu mi ngi joggé cour supreme muy mahkamul hilya ba fa nek cour supreme ba nek arab yi saoudite déclaration bobu ci la ñëpp sukkandiku waye kenn ku wor ko xam nit mo na gis na wéru ak bëtt amul ci aduna bi dem li moy li leer kenn du wax lu ko gëna leer léne nga doora ñëw na ci walu doxé ñu wër yu dembu ni mu tëddé li ñi gëna for ci astronome li ñu saxal ci né appareil mëna ko gis moy ci amérique ci sowu jant bi fi ci sowu sénégal jëm amérique ca kaw
ci tollo goxu caribi fofu rek lañ mayene appare man ak fa gis te lolou markas falak ad dowli centre astron international ñoko saxal te ñoo tamit doon ay tiaxan parce que ñoom lañ ci liggéey ñoo ñu jox heure montre sa montre be nga heure bi ci law ñoo fi ni calendrier bi ñu sukkono ci jant bi xam xam yu ko saxal mo saxal lolou legui astronomien yi lan la xam xam maye ci ne wéré bu ko démé bëd mëna ko ci moy lan li ci gëna wër lay wax mëna ya nga xam na ay wéranté la moy na fekk na wéré fu mu juddoo ba fiñ koy sento lu mu néw na mat 18h de temps jëm ñaar fu waxtok ñaar lu mu néw tamit nako jant bi sowé ndika sowé 35 minutes amna lañuy wax ay wén 9 mais lolu c'est impossible parce que li andi wén 9 yoyu moy ay nit ñoo juggé fi naan gis nañu wéré ci lu mel non mais lolou bo démé ci xam xam dañ ko indalel na fek tamit wéru na am 1% wala lako djégé waye wéru dembu dafa démé non wéru dembu budé wéru dembu budé makatam karama jant bi 11 minutes lañ ci kaso wéru té wéru amul 0,20 lay wéru amul 0,20 jant ñu ko sowé fukki minute ak ben ba nopi wéru fu mu juddo ba fiñ koy sento ci arabie saoudite man na né matul 7 heures de temps lolu nan la ko machine gisse ba diko gis ha xam nga senegal buñ né rew sangam won dañ japp né rew sangam mom da sen duwer wi gis ko dedet demu non rew wi demu non commission buñu sento gis tam dañ xaar commission bu len gëna djégg wala ñu xaar commission arabie saoudite moy cour supreme lam déclarer rek commission da ci sukkandiku li rek la teud du la len wer wi tay ji la mëna feñ tay gis nga ñum tay yi lu yagg la ci aduna bi surtout arabie saoudite depuis 44 ans yi arabie saoudite teggul ci walu wer teggu ko ci yoon manam teggu ko ci sunna teggu ko fen ay bouro fa nek rek teurel ay luwam wut ay machinam di def lu ko neex ñom dañu sen ñaari calendrier yoyu ñu am biñ ko formé ak lay ëpp na juroom ben fukki ci lañu sukkandi ak lu mëna xew bu len nexé bu len arasay ñu jëf na bu len arasay ñu tebbi ko lool rek fi nek bu ngeen ma fatel len touti bu ñu dello le 9 décembre en 2007 dimanche le 9 décembre 2007 yeen ñepp ngoy fatale ko arabe saoudi ngono dimanche goge dafa def déclaration wéri feñ té moone bi mi def déclaration wéri feñ na ndam ñuko gis boba wéru suxna ba am 11 minutes jant bi doora sux manam wéru sona ba am 11 minutes ci arabe saoudi wala lu ko upp jant bi doora sox wa légui wéru sox ba nopi 11 minutes jant ba doora sox légui noy gisse wér té sax ci biir arabe saoudi ci yenn gox yi day upp lool day mat ay 15 minutes amna gox yo xamné wéru day sox ba am 15 minutes té limax ni 2007 la dimanche le 9 décembre nga xam ñom boba ñinga tebaski alarba muy njumte lu reuy ñum ñu jumaale la ñep loolu ñom ci lañ dëkk waye tay ji mo ndax at mi mom li ñu nit ñi wara xam moy wër wi dafa am ay seconde yu mi daw am ay minute am lepp su ko bëd mëna gis ndax bëd dafa am dégré fu mu to man ko gis léne buñ ne li bëd mëna gis duñ atté ci lu yalla may kenn mu man ko gis ndax bari dañu gëna leen dañu xol li ëpp majorité bi al aksari bi ci lañu atté wo mais ana do barbe seen bën man na gi sax wër wo xamé né amul léray loolu mo tax buñ nan tamit wër yu suxna moy wess na sa gox sangam ta la am senegal loolu moy ci li bëd mëna gis mais gis ni senegal gi ba minuit sax bu la nexé amna gox yo xam bo fa nekk war nga mëna gis wër wi loolu aduna bëpp la même li nane wër wi xeyna ci ñaar ko fa nak juroom ñaar nga xane moy li ko bëd mëna gis amna gox yoy taxaw ci biir réew mi bu fa jaré man nga gis wër wi mais loolu kenn lu ci atté wu kenn du atté wu ci lool masalan dem buñ né légui wéru kat dem sénégal gëna yagg parce que amna fenn 2 minutes sénégal amna gox yoy taxaw ba 9 minutes man ngay gis wér wéri man na baña sox ba ay waxtu sa man na baña sox ci dakar amna foy taxaw ci ndox mi ñi koy sétu de demay déglu xam nañ limay wax dakar amna point bo am bo fa nekké manam ba wéri buñ né soxna bi sénégal nga jant soxna bañ jul timis ay goudi bo taxé man nga gis wéri ci fofu donte soxon na senegal lool na kenn du ci atté parce que bu dé lool mom wéro du am rek bu am no du normal jant bi la même source tay amna ay montagne yo xamné bo fa taxawé donte wér wéss na goxu senegal ci li bëdi gis batay da ngay gis wér motax waye yoy na des ci sukkandiku ndax bu ba kon wéro du am wér manam du am ay 30 29 30 day genn ci norme bobu ni rek la teudé kon fokk nit ñi
xam ñi déclarer wér ci nan lañ koy déclarer bu loolu wéso tamit addu bi kurel li fi nek yépp muy kurel l'islam yépp ku ne da am fay delu kenn ku bercé fi bop amul waaw bu dé sénégal gi ay tarikh yi fi nek dañu am ay commission yu ñu sétu lo wér wi loolu dañ leen di top parce que ku leen top tamit top kanen loolu nga fi nek ndax ñi wor tay ñepp dañu wor ci cour suprême dogal ci cour suprême ci lañu wor moy arabie saoudite li rek la bu def melni rewi touba bi melni ay france lu melni italie mel nonu nar ya fa nek ñom ci arabie saoudite lañu sukkandiku fekke amuñ commission internationale ko ku sukkandiku baxna ñi ci destem bu la nexé sukkandiku senegal lool yon l'islam ñew di atta lool ku nek la la doy ci diine bu fekkonto na france dañu am commission internationale bu yentu wéru nak buñu sento gis ko baxna buñu sento gisuñ ko ñu matal fanwer lolu dara neeku ci mais comme rew yu amuñ commission internationale julit ñafa dajé kenn fa da ngay delu ci la doy do buñu delu nak ci xam xam nak waaw kay moy wéri muñta feñ dem demas tay alterne ji la mëna feñ talata 12 mars di koor gi ni rek la tëddé amul lanen li ciow yu bari bari yépp Senegal gi amna ñu fi wor tay muy jamaat ibadur rahmani wahabisi ak ñom seen ñom tay lañu wor nan feñ arabie saoudite nan la feñ arabie saoudite moy ni ma léralé do nak wër nak ci sharia du saxé ci appare ci ay bëtt lay saxé sentu so mo li ru'yati wa aftiru li ru'yati moy sentu ak bëtt gis nga jang nañ ci histoire na sallallahu alayhi wasallam bimi nekk makka wala madina sax bimi nekk madina su jand massaaso du nang ko yek ci montagne di xol jand ba xam son day beug rek li la sa beut may nga xane bo xolé gisugo rek doyna waye amma yek ci montagne di xol ba xam jand bi gëna so dedet nañu wax l'islam fan la maye na nañ ci fekente dañu sukku ci appare yi ci appare mom même bu nona tele ñaar fa na juroom ñett tamit bu la nexé bo sentu wér gis ko appare yi amna ci yo xamne fu wér wi nek man nañ ko parce que wér duggu ci asaman ci bu deug ba ci mi fi waye niko yalla regle na ba wéri meuna jël mu fi ko yéré ñaar lolu suñu bëggé délo ci ay appareil day am jomté gis appareil buñ ci téggé mom amul benn bis bu appareil mën yeen na appareil yu bu ko mënta gis tamit amna appareil yu mëna défar yu ko mëna gis té dem biñu sentu wéru ci arabie saoudite ñom appareil yu ñu ñoon afajant bëso ñu ko doon sentu nga xane afajant bëso sentu ñu dañ ko mënta gis bi jant bëso ñu ñu sentu ko nak né gis nañ ko ni rek la tëddé ta wér fi mi ñëk xeyé wala fi mi ñëk juddo ci aduna moy feulé ci New Zealand parce que ñoo ñu raw tuti ak feulé ci moy ci biir New Zealand ci Auckland fofu woon Auckland bi nek Espagne de wala yoy bi nek Canada de Auckland bi nek New Zealand fa la wér yu ñëk xeyé fa lay ñëk juddo doro traverser top penk bi di ñëw wuti sow réew yi fété ben muy jaar par ben ba kéro muy ak ci Sénégal ba kéro muy souf fi bayi amerique touti ni la wéru teddi amul lanen té dembu mbolém réew yi nga xamné yépp sérum jant mo ñëk so jant suma né sérum jant moy jant parce que jant bi réew yi dañu rawanté réew yi ñëk so yépp gisunu won dara motax nangu ñoo def déclaration dañu xaar arabie su def déclaration légui nak motax tay tam ci biir nit ñi ñi wax ni nan rew sangam wona ñu tudd ay rew leen ñu tudd rew mo xamé ne rew mo woru ñu de a patte ci nek bu wor mi melni comme senegal bo nekk ci biti man nga di ñoo senegal wor nañ fek ñan ñoo wor moy ñi fi wor motuñ fi million manam motul ay pourcent ci ni rew mi tedd parce que senegal bu de 18 million jamaat ibadah wahabisi motuñ fi million leena ñene ci biti information yo leen rew tamit non la mel iraq da nga di ñoo iraq wor nañ comme masalan iraq mais waqfu sunu ba mo wor waqfu sunu moy lan comme ni wahabisi mel senegal non la mel iraq ñoño wor mais le upp ci iraqien woru rewina dañ koy def ñu rew sangam wor na fekk ab kurela fo wor bo xamne arabie saoudite lay deglu ñu jël yone dal koy jaawale li rek la bu même ay burkina faso ba ci ay mali sax mali gi kep ñu nan wor nañ bi ñepp wor de dem leen ngeen saytu wat information yi kurel yi yafa yak te budé ay malay yi ñoom ay diiné da leen ñuru sax ñoom ndax ñoom sax bu leen nexé wor jaar fana juroom ñaar malay li bare bare li ñi wor du mat wéer amuñ problème bu saar yi diiné wax té nak diiné moom lu la doy la ko xamé nak doyul ci sa alal doyul ak sa doom doyul nan la lay doley sa diiné parce que wéri pour l'islam taxalon ñi koy gis day fekk ñu maanu doy la ci lepp
légui nak and ak lool lepp bu xam xam xasse dak gisuk wèr wi ndax wèr yi mom ina yo da ngay xol sa montor heure na 10h jot 11h jot lool lo ci wérandi wèr itam non la mé dafa am heure bu mi fenk am heure bu mi suux ci li bëdd gis bu démé ba sa bëdd mënatu ko gis tamit lool lañ tuddé suuxna mé téwut man nga taxaw ci suux ci ay place yu suufé yo xamné man nga gis wèr yi batay mé lool du compte bañu dessa tamit ñepp xamnañ ni ñi di andi ay ciow yépp ci wéré moy bu wéré ko joté lañu ciow ak wéré ko ré mais bu lu lol do la dégg jaw wéré mais lol moy lan wéré dang koy top man damay top wéré ginaaw jang gi dama koy top ñaar fukk at ak juroom ñaar ak ni may top wéré guddi ak beccëk waxtu nek suba ak ngoon muy taw muy naaj muy tang te dara poussé ma ci lolu bëgg lu leer ak jangalé ko wér yépp lay top amul ben wér mot lolou sénégalais yépp ñëpp doon lañ ci séré man bamay 1997 ba légui ma nga top wér suba ngon waxtu wu nek dara duma ci poussé ma ci wax lo xamné xam mako ro moy ay tiaxan waxtu mu dem sumay wax damay wax na gëna lèr gëna deppoo nit ñi lu wax ya bari bari dama koy tan lu xam xam bi bari bari damay tan la ca mara nek la ca mënta nek ma dindiko li rek la nit nak mo jugu fele jeul te yemi jeul xam xam munu ja sokandiku ndax xam nga wer yi amna beut yo xamene bu ko jatta bi ñëkke sowe 5000 sa amna beut yo xamene man nañ ko gis mais beut yo ay ben ben la lool kenn du ci sokandiku muy mel nga gis ni ko am 33 bëñ yu bëc ci sokandiku mais li ëpp ci nit ñi 32 bëñ lañ am kon ci lool lañ sok bu ne nit 32 bëñ lay am ci lool lañ sokandiku mais amna nit ñuy am 33 bëñ mais lool ay ben la ci nit ñi ni rek la teddi buñ né nit xol bi ci côté chamoy gi lay nek ci wéen wi amna nit ño xamné seen xol mi ngi seen côté nday jor mais lool ay ben la motax duñ ci sukkandiku motax suñ né wéer wi heure sangam lay soox sénégal sénégal la gëna yagg masala ñu né sénégal demb ci dimanche ji sénégal wéer wi ginaaw soow gënt bi 22 minutes la fi sax loolu moy li yanu mana donte ci biir sénégal amna gox yo xamné bo fa taxawon wéer yi man na fa am ginaaw so gënt bi 29 minutes wala sax 1 heure de temps mais lolou desku ci sukkandiku ndax day indi jafé jafé niñ mel ñu comme limaw wessal sank nit ko am xol bu fété ci côté ak ndey jor du tax ñu nit ñi seen xol côté ak ndey jor la fété parce que li ëpp ti mbinde fi yalla yi seen xol tamul li fété gis nit ko am 33 bëñ du lolou aduna mënu ci sukkandiku ne nit ñi 33 bëñ la ñam 32 la ñam parce que li ëpp ci nit loolu lañu sukkandiku wër yi non la tedd ci réew yi bu ne nangam lay am ci ginaaw soow jant bi nangam minute moy ci la bëtt mëna gis bu dé ci la appareil mëna gis nak mëna ëpp loolu bu dé da nga dem taxaw ci montagne wala fa xam dafa wacc ci suuf ci wër yi mëna am lu ëpp ginaaw soow jant waye bu ne wër yi nangam lay am ginaaw soow jant moy ci li bëtt mëna gis bu dul loolu loolu way wax da ko wax rek ngir layal lam nekk jant bi suñu né heure sangam lay fenk heure bobu ñu la moy fenk amna fo doon taxaw wala nga yor machine da nga gëna gis heure bu gëna tel bobu mais li bëtt mëna gis la tax ñuy wax fi nga xam bu jant ne teul nga gis ko ak bu sowé nga gis ko heure yoy lañuy jox nit ñi mais duñ jox heure bo xamé ne ci machine nga koy mëna gisé wala da ngay taxaw ci montagne door ko gis wër bu ne xeyna ci ñaar fu juroom ñaar ci li bëtt mëna gis mais wër yi mëna fe nek mané sa koy gis par suba ci ñaar ko juroom ñaar suba ñaar fu juroom ñaar sa dañay gis wër ci ñu yor machine yi astronomie xam nañ limay wax même bu netele wen 9 suba tel amna appareil yoyor boko depp ci jaw ji ci wéru muy fenk amna fo ma taxaw ci adnu da ngay sap tim souci ni ngay timé cercle bi moy waral ngay gis wéru wi mais lolou xam xam du ci sukkandiku ci beut yalla ni mu réglé wéru wi moy ci li beut mëna gis li rek moy li am mot info nit ñi xam lolou moy lan mais wéru tay ji li mëna feñ and ak lolou lepp nak altane ji kep ku ko boole ci koor gi tamit bokku ci te da nga war fan wéri fan ndax bis sa bo tamale wér ci bis bu del sey juroom yoon moy doon sentu bu ñëk légui altane le 8 avril ca ngona xam nga ñu war altane bo moy doon sentu bu ñëk mais bobu wéri dopp duñ ko mëna gis fenn parce que day ñëk so jant bi ci li bëdd gis fi ci sénégal kon réew na ri taxun may wax lu mu gatt altene bobu di le 8 avril fi buré fi ci sénégal wéri dañ ñëk so jant bi ay minute bu ñé 4 minutes moy ci li bëtt mëna gis mais buré ci appareil mëna ëpp sax lool buré ci réew yi naaré mo xaliwuma kon fokk ñom ñu war 30 jours ndax bis biñu bolé ci ko te bokku ci
budé ci xam xam koor gi tambalé alterné talata nak talata bobu budél sey juroom yoon di sentu bu ñëk di le 9 avril wéri dañ koy mëna gis ak bëtt une fois nit ñu leen délé ci atté yoyu buñ délé ci li télescope di mëna gis wala lén dañ délé ci li bëtt mëna gis ndax fi Sénégal bu né jant bi koor bu ñëwé ñu né jant bi bu sowé dog jot na gis nga bo dogé ba nopi amna gox yoyu né Sénégal mënga gis jant bi ndax dañ ci sugëndiku dédé Dakar gi jot nañ ba noddu timis dog nañ ba noddu daw dog nañ ba noddu timis bay waji ju liggé amna ci goxé bo fa taxawé da ngay seen jant bi bo dess appareil man nga ko jël yéne won mañ fi du woy en direct mais lo dess ci sugëndiku téw jant sona lolu moy wax ci sunne heure sangalo jant bi fenk heure sangalo jant bi so moy ci li beut meuna gis mais jant bi ni mi fenk ci goxe Senegal so yore jumtu kay man nga ko gis ci lu gëna tel lolu so taxawé ci yenn barab yi man ko gis ci lu gëna tel lolu bu ne heure sangam lay so la même chose ci li beut meuna gis mais duñ wax ci li machine meuna gis wala lo xam ya yi ci montagne wala ngay wacc ci xur lolu kenn du ci atéw ba da yaq wér wi ndax calendrier wér wi ñett témeri bis la ak djurum fuk ak ñent ak djurum ben waxtu ci li gëna wër ci xam xam su doxé ñent at djurum ben waxtu day matu bis ñu tek ko 355 mais bu lu 354 lay doon mi ngi melni calendrier jant bi 365 jours djurum ben waxtu bu doxé ñent at ñu ndax 6 plus 4 lu mu doon du ñaar waxtu ñent mu matu bis muy 366 jours jant bi wër nonu ñu deglanté sa bo xamé né atum jant bi mi ngi ci 365 jours wéré mi ngi 354 bu jant bi nekk 366 jours wéré mi ngi 355 jours ni reul teud ba aduna tukki lolu munta sansé ci ni gis buñu ëndé nak ay jumtu kay nak day leyeul buñu wérom fekkenté ci am jumtu kay nga koy xolé wér yépp man nga gis wér bi mais so wa ben admi ëpp ba mu manké fi nekk li rek la ma bamtu wat ko rew yi ñu wër dañu wax ne dañu def déclarer ne ñom tay lañu wor seen déclaration bobu la wax ne téggul ci gis wër bi dafa tégg rek ci sukkunduk ci yeneen commission rew yi naar yi wor tay yépp tamit ci menu arabie saoudite lañu sukkunduk ci arabie saoudite gëpp ci benn gox la sukkunduk te gox bobu benn nit dafa nek te mo ne gis nañ ko ci machine am li rek la Sénégal am ñoo am liberté ba lu neex way def télévision yi jël la radio yi jël la mais bu dé ci yeen rew yi amul il faut nit ñi xam lolu xam ni wër yi dafa am numuy doxé mënu ko wéssu waaw té man wër yi limay wax rek wër yi mom gis nga loko jang té do ko top diru nga ci wax képp ko xam tam wén wër képp ci ngay wax ak nopi diru ngay wax ci walu wër parce que lo ci xam dara 1997 ba fi ma tok wër yi musuma recc ci ben seconde ben minute ben waxtu ben bis ben semaine ben wër ben at waxtu wona ma ngi ci ñima xam ñep ma yaga dund ak ñom xam nañ lool motax lima ci wax ci xam xam do nga la tege te man xam xam damay nat li bëdd mëna gis waye du ma nat lo xamé ne bëtt mënu ko gis heure yi may joxe yëp tamé moy ci li bëdd mëna gis ci li gëna normal mais du ma wax lo xamné bo yoré machine la wala da am foy seppelu dedet lima wax rek Canada amna ci gox bo xamné fofu non moy fi gëna jégué asaman ci bo fa yégué gis nga fuwer wi nek wer wi nek Senegal sa dang ko mala gis ni la teudde tay tam wut ak wer tamit ma fatale ko du ay jafé jafé lolou nit ñi ñoko ci bëgg duggal ngir catégorie xew légui waaw apartheid yi am ci commission ci nit ñi ci catégorie man si hayla man suni la man nang mo indi lolou mais wer mom fi la ko mais wut ak wer fi la ko sahaba yi bayyi sayyidna omar bi mu nekké madina mu no nek khalifatul muslimina ñu ne ko gis nañ wer ci yemen daf neen bokkuñ ben gox waye man ñoñu nañ ci gunu ko lol ñun bëd lañuy gisé Abdoulaye ibn Abbas wajuru mu jigeen Ummu Fadl bi mu yone Quraib ci Sam ci Muhawé mu koy doxal ay yitté dem fa ñom ñu sentu wéru al-khamis da na da koy gis ñom nga nañ ko gis tambali seen koor aljuma Abdoulaye ibn Abbas mom sentu wéru al-khamis gis ko mu gis ko al-khamis aljuma ca ngoon ba se tambali koor gi gaaw mais Quraib ba mu nekké fofu ba di ci waat fekk Abdoulaye ibn Abbas ci makka ne ko gis nañu wër wi fofu ñun fa lañu tambalé won Abdoulaye Mbass nako delu fa nga ko gisé won ñun biñu wor dañ ko gisoon mënu ko xaa mënu ko buñu woré dañ koy gis taxana kenn ko wéddi
tay dem kenn natable xam xam Abdul Ibn Abbas ci xam aduna bi ak xam geographiquement Abdul Ibn Abbas wajurum bu jigen Ummul Fadl mo yoni ko reey bu ci sam ci Muawiya mu fay doxal ay yitté ñom ñu tamalé koor de aljuma bam fa nekké ba diir ci won Makka fek Abdul Ibn Abbas ñom ñu ne ci seen koor mu laaj ko yeen kene ngi ci wër yi mu nako Abdul Ibn Abbas ay ko kene ngi ci wër yi mu nako ñu ngi son nañ wër yi ci ngono alxamis ja aljuma lañ tamalé Abdul Ibn Abbas ñu ko ñu de sand lañ tamalé aljuma ci ngono lañ ko gis mu xol gox yoy ni ñu jégué léene digé de Sénégal ak Arabie Saoudite nga bëgg yow Sénégal ci Arabie Saoudite té Sénégal gëna bax géographie Arabie Saoudite gën ko nexé gëssé wër gën leena baxi bëtt Arabie Saoudite yor ay bëtt ñu ñor ay bëtt nga bëgg ñu dindi suñu bëtt di jël bëtt Arabie Saoudite loolu fon la tégué mais ñun Sénégal dal pour ñun amuñu ay bëtt pour naari ñom ñoy mais naari dañu yor bëtt ñu yor bëtt té gënu ñoo leer ay bëtt gënu ñoo bax saw gënu ñoo bax jaw pourquoi ñu wacc fu suñu bëdi wacc fu suñu jaw ji di dem di top bëti jambour loolu la yëru nona Abdul Ibn Abbas ne ko delul fa nga juggé woon ñun buñu bañuy wo dañu gisoon wër yi mu ne ko ha ñun buñu wori dañuy gis wër wi te mom la sallallahu alayhi wa sallam li kulli ummatin hibra wa hibru hasil umma Abdul Ibn Abbas xéet wo gis nation bo gis amna kang fure sama xéet bi moy Abdul Ibn Abbas te moy ni la ci doxé won de wa sam wori mom ñi wori mu wori ken bukuñ bi suñu wori amul ben jafé jafé Hable Omar ibn al-Khattab Sayyidna Omar ibn al-Khattab kasalika bañ nako yéri feññem daf neen dem neen Yemen ñun bokku ñoo Yemen gox té mon Arabie Saoudite ak Yemen ñoo fa lañ jéro té Sénégal ak Arabie Saoudite fa lañ jéro digënd Sénégal Arabie Saoudite fi ma tok man di wax ak Arabie Saoudite 5900 km la juroomi junni km ak juroom ñenti téwér nga bëgg ñu sukkum ci loola jamané Imam Ali la même chose bañ nako wéri feññ da lool doyu ko mom ci lu ko do relé ci ko niko lepp mi ci téré ben dir kep mo amul njomte ci nga xane te bobu julliñ tamit genn ko njuk bi ne mo amutone njomte ci walu wér wi moy jamna yeen salam wér mu musa am njomte fofu parce que julliñ ñep dañu nekkon ci ben gox daraka te bobu jibril fi ne ku wax lu du deug jibril ñew bo demé ci riyadus salihin bu imam al imam an-nawawi sayyidna umar da fay wax lu am solo daf ne salaysam da fay nekkon di dund alquran di wacc wahyu jibril di wacc lu way wax lu lu deug jibril ne du deug alquran ñew leral legui da sallallahu alayhi wasallam nekatu fi alquran wacc na ba mat jibril ñewatu du andi mission lu fi way wax dañ koy natte ci xam xam bu depp xam xam yu nangoko bu depp do xam xam yu dindiko senegal ben japp na wute wer bu yegulu tambali wute ba mu tambale ken mo ba l'islam tambale la tambali bu fi may wax yow mais musul li jafé jafé ndax bobu amutone ay groupe amutone ay alal yu ñu financer amutone ay askay yu ñu jox nit ñi pour ñuy wora ko wori ba ci borom ñent ngir fi lañ bay fi lañ fi lañ fi lañ fekk wote nguur gi wote ak wer wi fi lañ ko ba tabi hayne ñepp ngay deg fi lañ fekk wote ak wer fi lañ ko ba musam jafé ci kañ lam jafé jafé bi arabie saoudite génné tambalé formé ay leen envoyé ci réew ñu fuy togal ci la wote wer yi tam mu leen di jox ay asaka di leen jox ay sukuri koor ci la wote yi tambalé bëgg na ma diir ci diiné ci arabie saoudite jité wul diiné ci kenn kuy jullu ñu dak lool arabie saoudite amut daklo wul ne makka sax kaaba ga ci bopam nan lay daklo wer ko nak demewul non rolé wul kenn ci arabie saoudite diine moy atté xam xam moy atté li rek la amma nak yow da nga dem ci ñangalam keneen mu doy la lolou sa yoon la mais nak du tax nak nga bëgg ci teunk nit ñi mais lu mëna am buñu delo ci xam xam astronomie yépp markasul falak ad-dawli centre international mohammed shawka bi nek imarat jidiko ñom ñep dakko nañ ne ci rewi arabiy amul ku mëna gis wéru ak appareil li moy li leer té buñu dello 2007 le 9 décembre bi may wax Abdoulaye Al-Khoudairi mi nga xamné mo wax wéru ne gis nako appareil dem mom bobu mo non wéru kene mënu ko gis mais bobu comme joxaguñ ko benn jumtu kay té ñom falaguñ ko ñu tébi lam wax wéru ñu aljo mak nit ñi ci bis bo xamné doonuko wéru ñu nek 30 31 jours ñu xamné joom nañ kéro tam xalé go ben fan alhamis ñepp ko bok ñepp xamne kon joomo nañ ginaaw lool lañ ko xal mom mi tek ko ci barab be mu nek jox ko ay jumtu kay te barab be mu nek ne nga fa lay nek instant bi ne fa la gissone wéru dem ci appareil ñing ko ñing barab bobu ñing ko sañ ci 2014 jox koy jumtu kay ay machine mu ne mom gis na wéru ci machine yi def déclaration rew arab yépp top ko ci
seen talib yi le nekkal ci africain yi top leen ci lolou tam dafa war leer ci bop senegal ñun defuñu kenn mënu fi wax information buñu mëntu vérifier man waxuma top wéré mais commission yi ci aduna bi yépp lay top motax ñi réew yi teunku ci xam xam yépp suba lañu lañ tambali koor gi muy talata bokku na ci ordon te mo réew arab la dé bokku na ci maroc ala bokku na ñi gëna xéñ ci walu wér maroc ci lañ bokku ñu gëna xéñ ci wér loolu ñëpp nangul nañ leen ko end ñom tamit talata lañu wor end indonesia talata lañu wor te moy réew mu ñëpp ay julit lañ iran talata lañu wor pakistan talata lañu wor paranavi talata lañu wor yi mu fi tuddi yépp bangladesh talata lañu wor humana talata lañu wor muy sultan humana ñom tam bokk nañ ci ñi gëna xéñ ci walu wër yi ci réew yi naar yépp ñom ñu gëna sori ci penku bi ghana talata lañu wor cameroon la même chose libye malaysia yep ñep talata lañu wor ba ci ost julli ñi nek australie te australie ci yifi de penku la bokk ñom gisuñu won wër ñom ñep talata lañu wor kon li ëpp ci julli te yalla yi ba ci ñi nek sin julli ñi nek sin talata lañu wor kon li ëpp ci julliti yalla yi talata lañu wor parce que julli ñi ñaari milliard kep lañ ci aduna bi milliard bi ak juroomi téméré million yépp japp juroom ben téméré million talata lañu wor parce que réew yi wor yépp bu leen calculer matuñ juroomi téméré million lool tam na leer parce que indonesia moy réew mi ëpp ay julit ak end ak bangladesh end ak indonesia bo leen bolé ñi fa wor ñu ëpp ñu wor tay comme neex ma nga def sa calcul da indonesia li ñor ci ay julit parce que jégué na ñaar témir end la même chose bangladesh la même chose kon so bolé li wor tay lepp nga calcul len ci ay julit matu ñu ñenti témir million té li wor su mom ëpp na milliard ak juroomi témir suba waaw li rek la tëddé mo tax nit ñi sénégalais ci ñu wara yéwo ci lool ñun ñu wara wax lépp wax nañ ko ci walu wér liñ ci wara jàngalé lépp jàngalé nañ ko liñ ci wara wax yépp nit ñi nak ño am wara am fulé seen fulé bop sénégal mom ñak kum xel mi ngi yam ci ak théâtre nga wacc fi sénégal di jëm suñu kenen té réwinaar yépp diir bi set bi wér yu am sénégal ginaaw so gënt amuko ci ben réwinaar éclairage bu wér bu fi nekké éclairage bi mu yor moko ëpplé réwinaar yi fop lutax ñu bay ko ci suñu ci réwinaar yi lool téggul fenn aw ndax dem mom budé sénégal ci li bëd mëna gis jant bi ñik na so wër 22 minutes mais budé arabé du 11 minutes la ñu ëpplé ko yenen 11 minutes ñu la tënd budé léray wër mi ngi nekkon ci 0,26 budé arabé su 0,11 wër su ko 0,15 ci biir réew mi yépp ndax dafa am ay gox goxal réew na dess door ñëw amna ci réew na ay 0,7 la wol budé dem wër sénégal fi mu jëdë ba fiñ koy sento presque 10 heures de temps la fukki waxtu budé arabie saoudite motul 8 heures de temps budé yeneen rew yi 5 heures de temps la yi 4 heures de temps lé pourquoi ñu xam lool ba na bëgg fé bayi lool dem disko ñu ci kanen ñi rek la tëddé ah da kum neex man nga tamlé bi wéru tam xay tamlé légui calculer wér yi nga xol wér yi mat ak yi manki nga xamné ñom ci itapé dëgg lañ nekk waaw ñi rek la tëddé mais boudé gis wéré ci walu ay jumtu gay képp ci lay nit ñi bëgg sukkandiku kok mom amu jëlu suñu aw wér nangam boba du dox li rek la ñi ngi nuyu ñëpp di xiaré ñëpp parce que xam xam mom limu saxal du ñëpp ñu d'accord nañ ci heure montari té moy asrom bi saxal lool heure yoy non ci alcorane rek lañ ko jëlé khul hi ma waqitul nas muy 15 min di plakat muy waxtu mu ñaar ko xoté ñenti da minti pele 24 muy 360 te 360 santé mom la suusu doon ci ay boom ay reud yu heure yi di genn ñu xam wér ni mi décolé li gëna jafé sax ci aduna moy xam japp wér ak jant wér ci seconde yi te loolu li xam xam yeesu nako kon wér bu mané feñe bu xam nañ ko su mu nta feñe bu xam nañ ko wér dafa mu ntone feñe bu demb waye ku wor tay mom teggu ko ci gis bis bu ben gox mo ci la aduna bepp suñu ko dem wor tay muy honta sudair bobu abdou al khadiri momu nek te ñun xam nañ lako bolé famille royale ba ak lañ koy jox ak la tax lola ñukoy ñëkënt te même dem ñom dañ doon jonganté
manam ñaari gox yi dañ doon jongante jox goxu hontata asudi bi nga xamne ci abdou ahodri nek ak tumir dañ doon jongante ba ci bu ngeen delo ci khanatul harabi bi nga xamne ñom ñoko mom dañ doon jongante ñu ne kan mo ñëk ak seenu ciir ñukay jongante lool mi ngi fi ko mbir ñu jongante dong la do dar nga xay ci même ci biir asay gox yi dañuy jongante kan mo ñëk ak gis wéré ba ci même journaliseur ya fay tew lool dañ ñam problème bobu motax bi tumay defé déclaration gox bobu ne gisunu wèr wi hotatu asudeere biñu ne gis nañ wèr ñom seen appareil fi saasale dañ nako yow ya gagné mu def déclaration ndax arabie saoudite buñu seen wèr ku mané gis wèr tamit mo xam ci bëdd mo xam ni juntukaay la do joxe ndigal dañ ko yobbu tribunal moy mahkamatul hulyat cour supreme bu ko seto ba paré nak bala jël benn dogal day joko bour ba bam jox ko ndigal mu doora bind kay joxe ndigal ñepp ndigal lañu déglu sénégal ku fi nek déglu wo sériss tamit déglu cour supreme ba nek arabie saoudite wala déglu cour supreme ba nek égypte wala déglu cour supreme ba nek am émirat li rek fi nek té nak suñu kilifa ñun kilifa réew yi gënuñu leena jup ku fi baye kilifa sénégal tam dem top kilifa nar kep ku fi baye sénégal fi ndax ñi fi nek dañu maîtriser diiné dañ ko jang tek ko ci ay saatu yu leer tek ko ci ñangal mi sallam mu leer moy gis ak bëtt ba matal fan wër ku ko fi baye gis apparé ba ndigalu cour supreme rek ci ndigalu ministère de l'intérieur li rek fi nek amul lanen koor ngi kon suba lay tambali di talata le 12 mars ma ngay jeex talata le 9 avril ñu wori alal ba le 10 avril gis nga yoy non té itam ñi wor tay comme dañuy bañ worono da ngeen worendo ñepp yeen ñeppay worendo waaw da ngeen worendo de le 10 avril bobu worendo far force ku bëgg ci utax ngay ñëkënte ko re da nga wor le 10 avril worendo mu jax kay ben yoon waye bëgg bëss bay bëgg re xamna sénégal bo and ak nit ñi do feñ nga fassiyene gën taxaw na le journaliste dila jappé ñepp dila jappalé ci lool dila wone pourquoi dañu wor xol li ëpp masuluti bi té tégué ci xam xam ñuy jalé la lool mais am ñam kuy bëgg jalé yoy yëpp da ngay réel nit ñi té do joxé xam xam di rek la té ren atum ren mi ñaari at yëpp dañu wara mat ren gis ngeen ko 28 février bi xam nga doonuko 29 février la moy atum ren mi 2024 bi 366 sur mars ce que lay do calendrier wèr wi di nek 365 jours ñaari calendrier yëpp ren dañuy mat bu ci nek dañuy mat fan wèr dañuy mat seen lim biñ doon du manki ren calendrier wèr wi 365 jours lay doon day mat seuk calendrier jant bi day mat seuk 366 jours ndax sa wi maté bé top bu bi ma nga bé top ko wasda do tisam balen bi gëna graw légui pourquoi légui nangu ñoo defar calendrier wèr té yalla mom calendrier wèr la tek la préciser la mom la adapté ci alcorane ndax mayena ci xam xam lu may ñu mëna xam wèr buñ ko mëna gisé bëtt ak buñ ko mëna gisé science mayena lool yes alawlu kanil ahilati khuluhiyya mawaqit yalla neena wèr moy seen natukaay moy dañ ko fe ban ak té mo ne calendrier jant bi ñu teural muy liñu tuddi atum tubam bi ba ñepp d'accord ci nga xamné ñepp ci lañu fayé ko wèr aduna bëpp bokk ñu teural ci lepp mo ne alquran ñuul saxal ko de ay nitu ko fi tek wèr yi nga dégg ay août ay septembre ay novembre ay décembre ay soulier ay soin ay tour kep la ay tubab bi fi nekkon tubab bi ñu tudde soulier mom mo créer calendrier bi ñu yor tay mais calendrier teddi wuto non calendrier bi ñu yor ni mu tambalé janvier février mars avril mai juin juillet août octobre novembre décembre soulier moko fi tek tubab bi ñu tuddé soulier mo tax ñu joxu tour wowo ay soin ay yeb ay tour nit yu ñu fi adapté la donte tour yoy arabiy am nañ ko ci sen lac grec yoy am nañ ko mais tour yi ñu jëfnu ko tay ci wéré yoy mu fukk wéré ñaari ay tour yi tubab képp la ñu créé tek ko fi la sédel ko mais buñu daw doxé won calendrier buñu ko doxé won ni dañ ko réparer wat tay ñepp na suko na bu neté la 30 ci soin ñepp na 30 bu ne tay 31 ñepp ne 31 ñepp d'accord ci mais pourquoi lay mënu ñu indi wéru tek ko té mënu alcorane wéru lay wax dé kenn du indi ci calendrier ci wéru ci alcorane fu yalla di waxe calendrier jant bi donte nak défar nañ ko bam normal ni ñu gis ko ndiko
mais dama ni ko teureul ni tuba bi ñuko teureul ni ñu jël turu wër yoy jox len ko wa bu jitt amuton de bu ñëk dañu jëlon turu ñëkki ay kanon awal kanon sani tisrin awal tisrin sani et cetera wa ya asar comme wër mars xet yoy ayar yoy fi nekkon ñu indi ko ci turu yi leg yalla mom yasalu anil ahina qul hi mawaqitu linas ye nit ñi wéri moy sen nat koy ñepp xam nañ ne wéri moy nat moy dox moy gene bisi moy gene semene moy gene lepp yalla na moy sen nat koy ñu bayiko fi duñ ko wutal nat koy in hidat sawr inda la isna 10 sar fi kitabillahi muy fukk wéri ñaar wéri lay wax de waxul jant bi mu leer wéri wi lay wax wala biso fi kahfim sas mi atasina wasdadu tisan weru lay wax ñet témera jurum ñent ngeen ko jant muy ñet témera alquran kalaani weru lay jangale waye jangale ko kalaani re jant bi wala si jaha sam sa diyan wal khamra non wa hadaruhu manasila wa hadaruhu manasila li tahlamu adada sinina wal hisab yana bu ngeen beugé xam adi ak yoy delu len ci weru ndax mako natte non waxu jant bi wosi jaha samsa diyan ñu ne ko wal khamara nur mu ne wa khadarahu manasila lu ci top li tahlamu adada sinina wal hisaba mako wutul ay waccu kay pour ngeen meuna xamé adi fiñu tambalé xam fiñu yam xamé wéri xam fiñu yam man ko calcul man ko régler wa ma khalaq lahu illa bil haqq nufassilu al ayati lé ñu bayiko wosi jaha wajahna layla wan nahar ayataini famahuna ayata layli wajahna ayata nahar mubsiratan litabtaqu fadlan min rabbikum walitahlamu hadada sinni wal hisab wa kullu shay'in fassalnahu tafsilan bonop nit ñi bañewut calendrier wër te ko fan wër yi man na am calendrier bu depp ak ni xam xam jangla ci ni bëdd gisé comme man calendrier bi ma defal ni fofu la ko tek di dama xol wër yi ni ko bëdd mëna gisé ma defal calendrier bi te ku mako ci ay appareil niko beut mané gissé non la ko défaré suñ ko fi bayé nak aada lañuy sukkandiko bayé gëm gëm bañu top ay commission yo xamni lañuy wax commissionnaire wala yenen commission wala yu mel wala top ko wiñu wala ragal nit ñi dédé dama xol ni wër wi di doxé ak niko beut mané gissé niko xam xam jàngalé ma reud calendrier bi té lool man nañ ko défar fi ba jundi at man nañ ci génné newet bi génné ci noor génné ci sédd génné ci tangor génné ci lepp génné ci heure bi di wi tangor yi génn ndax suñu heure bi di wi tangor yi moy dañu nat tangor yi yeen jamono yu baxo genn bidiw yi mi andal ak budé sédé ak budé néwet budé nor su néwet bi naré bax su nur ma bu taw naré bari du wax naré bari su ndox nota bari lolou amna ay bidiw ju koy confirmer té lolou yalla ko jangal won bu yagg wa halamatin wa bin najmi hum yahtaduna man ñu sukkandiko ci bidiw yi amé ci ay xam xam ay mandarga yu ñuy jangal néwet yu ñuy jangal nor bu ngelé walé ñew su waré tang su waré sédd comme nim ko jangale ci walu gantax ñu xam gantax yi bax ci soufsi ngir newet mëna am gantax yi bax ci soufsi ngir tangori baña ëpp gantax yi bax ci soufsi ngir sét bi mëna am gantax yi bax ci soufsi ngir ñu mëna am oxygène bu sét lepp alquran ko jangale dañ ko fe ban ak wa halamatin wa bin najmihum yahtadun yalla place gim place asaman ci def ci ay bidiw ñun lay jangal ñu mëna xam wala hadasaina sama dunya bima shabiha wajahalna harjum li shatin bima sabiha fala aqsumu bima waqih an nujumi position yoy bi di wi taxaw ci dañ ay xam xam lay jangale yu meuna sukkandiko man ci xami suñu wirge yara man ci xam suñu dundu man ci def yu bare bare kenn xamul ñu bako fi te lo lepp nak yalla ñu ko dëng ci calendrier wër bi ba nak ñuy bay nit ñi bu ne wër defay tay sax ñu bako yobu ci xam xamu batin wala nang wala dedet sa simple du batin du yalla dar xam xam rek la dañ koy jagg niñu defé fexé ba teureu fi ay heure ñepp bokk ko amul wuté ñu xam lu ci nek fami na fami yam lepp non la mel waaw li rek la ñu ngi nuyu ñepp di siar ñepp di ñaanal ñepp jamm ak tawfiix de ko sakku ci yeen way dal ñu xamne gis nga source ak jant bi ak wër bi ak source bindu no xamne kenn du set la nga xamne boko jangale nit ñi duñ ko mëna sukk nga diko jangal da ngay set li ci nit ñi soxla ndax lu ci dafa am lu ci nit ñi soxla ab limite waaw senegal man nañu suba 7h30 la jant bi fenk xam lool day am ñu ne suba la 7h 7h30 ci misal ñu ne suba 7h30 la jant bi fenk
lol moy ci li nit ñi mëna gis mais jënd mëna fënk heure bu gëna tél bobu amna fooy taxaw ci Sénégal mën ko gis 6 heures amna jundu kay bo yar man sama part bi kep mëna ci gis jënd bi mu ko dëppé ci penku bi bala jënd bi fënk mu jox la benen heure nga diko gis ci heure bobu suñu né nangam lay so ci Sénégal lol moy li nit ñi mëna jariño mais mëna so ci Sénégal bañ na sona nga taxaw ci biir Sénégal ci ay gox di seen jënd batay lol tamit nit ñi ñuy wax motax nit ñi fo ñu xam li ñi wax lan la bu ne heure sangam la jant bi fenk heure sangam lay sox ci li nit ñi mëna jariño heure sangam la wéru fenk heure sangam lay sox ci li ñi mëna jariño nangami wax minute la jant bi ñëk so wéru ci li bëtt mëna gis mais téwul mëna gëna xoot loolu waaw su ñu tay kat jant bi nangam la rawé day so ba paré wéru do ra sox ci nangami minute moy loolu moy li bëtt mëna gis waxna ba tay Dakar gi rek dañuy dog ba nopi man nga fa taxaw ci gox di seen jant bi est ce que lolou day taxaw Dakar sugum bi dedet non la mel nak fi may waxe yeen amna rew yu ndogo fi may waxe yeen amna rew yu ndogo wa Hollanda ci New Zealand ñom seen jant solo bu yagg ay waxtu depuis 5 heures de temps jant seen jant solo ñom ndogo nañ avant Senegal di beut se di jot fi tay ñom ndogo nañ parce que fukk waxto ñatt lañu rawé non la teudé ni ñu ñuy ñëpp di siyaré ñëpp ci ñaanal ñëpp jamm di ñaan di ñaanal jamm ak tawfiix ni mako waxé won rek xañna yi kenn mënu ci dëkk di wax di dem motax waxtu wona ñuy jàngalé ndax li wara jàng lepp jàngalé nañ ko ci wër gog liñ ci wara wax yépp ci wal wër yi wax nañ ko ba topi liñ ci topa nak di dem ak ñëw dédé li am solo amul bu ñu réssent wër ñu né tay di sent wër so waré fay ñu né mëna fay su mu defé ñu né mënta fay lool mom li fay ñu dund ñu ngi koy def waye ma top def ay video top di dem ni di wax ni mom amul temps bobu li ñu doon def lepp def nañ ko lay gis moy dund ka yu mëna yaatal yoy ak lu ci ajo xéet mel non bu lool rek day indi jafé jafé ñi ngi siyaré ñep di ñaan ñep jam ak tafé diko sakku ci yeen di leen siyaré bu baax li suñu responsabilité lañ ci jël diko lér moy xam xam ñep war ko mëna jariño li rek moy jublu way bi ma leen xamantene wer wi ni ma fatale ko man dama ci solo dama koy top ñaar fuk ak juroom ñaara ngi ni ñaar yon la musta sentu wer ta waxon nako bu moy sentu gi mo dama koy top yema ci sentu ko dama koy top gudde beccuk waxtu wu nek diko top tamit ci rewi aduna bepp toguma senegal rek diko top senegal le wer wi aduna bepp dana ko top ci rewi yep fexe ba xam nam fa teddi do la ñew senegal kon top moko jay tiaxan bo lako xam xam ni moko jange ak sama top natural gi nga xam mom waxtu wone danaay top yari mu ñorma motax mom ni da la mëna tedd xam xam la di siyar ñep di ñaanal ñep jam ak tawfiix diko sakku ci yeen wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.